salaamaaleykum mbokki ni bàyyi xel fii si Jokko 221 sant ak ngërëm ñel na leen tey dañu doxantu ba Parcelles seet si ab ndaanaan kii kenn dootu leen ko présenté tey dañu seet si Batika fas yéene waxtaan ak moom si pencum làmb fas yéene waxtaan ak moom si événement yi fi xew waaye combat royal bi nga xamante ni dox na si doomu Parcelles bi ak doomu Diamaguène bi si loolu la ñuy ñëw laataa loolu Batika ñu ngi leen waaw ñu ngi lay fay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonante bi sant suñu ñaar waaju am di rafetlu sa teewaay di ñaan yàlla na chaîne bi dem ba mujj nekk télé ba ñëpp di ci jariñu am de du ko di xoola àddina bi daal di leen ñaanal yàlla may leen jàmm ak wér daal yàlla na yàlla def yëpp ñu aw ci siraatal mustaqim ndax bu ñu ko defee loolu moo gën ci réew mi ndax réew mi réewu jullit la yàlla na ko yàlla def ndax lépp kuy ñaan ñaanal ci yàlla mooy ñaan gi nga xam boo ko ñaanee tey mën na la du la rejeté te mooy buuru buur yi waaw yàlla nañu ko yàlla defal ci tawfeexu Seydina Muhammad barke Cheikhul Khadim barke Cheikh Rafal bala ñuy dugg si làmb carrément dañuy ñëw si coow li nga xamante ni xewoon na fi fan yi muy Coach Bakary bi mu génnee ni yore na ay vidéo lu motifu ay promoteur ay mbër coow li ne takk si internet bi ba nga déggee coow li lan nga nu si mën a wax. waaw dëgg la tey boo dee xool tey di nuyu balaa maa dugg sax si wax di nuyu borom salle bi muy ba alaaji sëñ Badara Bousso am de di borom top 3 bi sport am de di nit ko am comportement daal salle boo xamante ne ñëpp a ngi koy waxtaanee si kaw ba suuf na barke Rasul lay di koy ñaan lu mu bëgg moo ko def yàlla na ko yàlla may wér nit ñi nañ ñoo abonné xam ne salle bi daal boo ci nekkee salle bu baax la am na coach yoo xamante ne vraiment mën nañ ku mel ni tey map sa di coach boo xamante ni ñëpp ko rafetlu di coach boo xamante mel ni laay tin mais moom it ndeysaan di coach boo xamante ni ñoom ñëpp a rafetlu seen mbir daal boo leen toppee daal dañ loo bëgg di nga ko am daal barke Sëñ Tuubaa Mbàkke di leen ñaan lu wér ak gudd fan daal salle bi vraiment ñëpp dañ koy coow ci àddina bi am de tey boo nee ay coach yi nga ne ñoo Europe sax coach yooyu ñooñu ay coach yu wax yu ñaaw la ñu leen tuddee ay coach yu Bakary coach yu ñaaw wax lañ leen tuddee mais boo ñëwee fii salle fekk fi maap sa waxam dafa rafet fekk ci coach yu laayitin moom it ndeysaan di tàggat xale yi ñoo ko vraiment daal li dafa loolu mooy coach doo dégg seen baat yar nañu yaru am de di jàngale yaru loolu mooy coach mais coach yoo xamante ne wax bu ñaaw wala yooyu kenn duñu coach dara ñooñu coach ay wax yu ñaaw lañu yàlla nañ ko continuer jàmm waaw. ba nga déggee affaire lu motif yi tiitoo si sa mbër yi nga am Parcelles. non ñun du ma tiit ndax mbër yi nekk Parcelles man xam naa leen bu baax a baax xam naa seen jullité ak seen comportement ak lu ñu war a mbër yi nga xamante ni ñoom ñooy VIP yi ñoom xam naa seen lu ñu bëgg am de mais yenn mbër yoo xamante ni ndox taxaw ci télé di wax ay mbër def ay lu motif loolu dafa ñaaw loolu tey mu nekk ay coach boobu nekk di wax ju ñaaw xaw ma ban ko tax baake man turam sax soxlu ma ko xam am de fii kenn gënul xamadi kenn gënul teggi ndawalu kenn nit da ngay doy boo moom bu ko xamoon sax ndax làmb dañu jël ba xaw ko ci boole am de mu am yar am comportement te ñi nga xam ne sax ñoom ñoo ko jël di ko suñu papa Bécaye waru ko woon sax woo téléphone di ko may buzz ñoom da nga leen di classé fee da nga leen def genre classement animal sauvage nga teg leen benn côté bul sax wax ak ñoom fii kenn dàqu fi saaga nit kenn gënu fi réew nit kenn gënu fi xamadi nit da ngay wax boo xam ne ñun ñëpp naw loolu mooy yoon ndax kenn ñun ku ñu woo géej 3 heures du matin fa la ñuy jullee gee toog di la xaar kon bu ñu ñëwee am yar ak teggin da nga koy am ñun ñoo koy def am de mais loolu dafa ñaaw quoi loolu dafa ñaaw moom waroon na jot vidéo yi sax woo mbëri wax leen lépp mais di ko fi am naa lii am naa wala motif bi nag ñun ñe am ñëpp am motif cër dañ koy susuraal néew sax bu génnee àddina amoo droit gis cëram dañ koy bu ñu eggee di sang ba nga xam ne fàlle dañ koy teg sarbet moo la morso sang ko ba mu set am de mi ngi noonu kon yàlla dafa suturaal nit dañu war a suturaal doomu aadama loolu mooy lu leer lu rafet waaw. mais Coach Bakary day attaqué waate de est-ce que xalaat nga mu gis vidéo bi attaqué. déggoo li ma la man bu ma attaqué xam ne moom ñoom ñooy attaqué na ma attaqué mu xool waaw ñii xam nga dafa am yoo xamante ni boo gisee ni ko am na attaqué ay Coach Bakary daal man calculé ma sax ñooñu barke Sëñ Touba Mbacke dama ne bu dee réew xamadi ñëpp a ko def nit da ngay am yar am comportement loolu mooy yoon boo ko defee ñëpp boo waxee dañ lay déglu mais boo ci ay góor li wala góor la rek am de mais loolu bu amoon sax wala mu feeñ xam naa ne amul mais loolu bu amoon wala mu feeñ sax moom waru koo dundee noonu ndax góor yàlla la góor yàlla da ngay wax ci wax ju dëgër ju góor yàlla ñu xam ne kii góor yàlla la loolu mooy tawfeex fii déggoo li ma fii tey ñun bu ñu nekkoon wala dara mën nañ def loo xamante ne àdduna mën nañ ci tudd mais ni da ngay am yar am kilifa am lépp loolu wax ju rafet mais taxaw ko di saaga mag bu toll noonu am de sa sikkim weex taal nga ñuural ko yooyu dafa ñaaw nit da ngay wax bu rafet man loolu laa bëgg fii kenn ragalu fi kenn Sénégal bu njëkk ba ay 92 kas da ngay gis ku ragal mais jamono ji amatul ragal barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ñëpp am fit comme ñëpp barke alxuraan kon buñu ci nekkaati dañu am yar ak comportement xam ne daal àddina bi ñun ñëpp a ko bokk am yar am teggin ku ne loo gis mel ni sarak ko def wa nga mel ni que sama ko def bu ko defee ñëpp dañu aw ci siraatal mustaqiim am yar jël di ko jàngale ci tawfeexu Seydina Mohamed waaw. dañuy ñëw si combat royal loolu entre parenthèse la woon ñu ñëw si combat Modou Lo Siteu ñu bari ni Siteu mënul am dara si Modou Lo en tant que ancien lutteur est-ce que yaakaar nga ni Siteu mën na am dara si Modou Lo. waaw dëgg la xam nga ne gars yi ñoom boo leen toppee da ngay wax ba nañ la dem dañ lay juumloo sax wala ñu juumloo mi ngi noonu ndax ba combat bi taxaw ñëpp dañ ko doon sal saxee naan lii du làmb am de kon bu làmb ji dañee nañu tëj ñu doon wax nañu tëj seen làmmañ
xam ni Siteu mbër la am den moo tax Modou Lo jël ko Siteu tey bu ngemboo jàmb gan ñëw am den nit du barke alxuraan kër yëppay wéet barke sëñtu kenn du fa des barke alxuraan kër nga xam ne tey mbër la tey bëgg na tey ndam entraîné lépp ñëw taxaw am den Modou Lo tey bu ngemboo Parcelles barke sëñ Touba Mbacké xam naa ne Parcelles mag ñi sax dañuy dem stade barke Rasul lay nga xam ne loolu di combat boo xam ne àddina bi yëpp lañ ko doon ñaaw ndax ñaan combat bi taxaw yàlla na ko président jàmbaan mi ko xam ne moo ko tëgg eggale ko ci jàmm lu mu séentu yàlla may ko am de bu ko defee Modou Lo dugg ci stade am barke jar na 14 milliards barke sëñ Tuubaa di xale boo xam du caaxaane làmb du ko foowee du ko complice lu mu la wax ci làmb rek xamal ne loolu lay de barke ma ngi entraîné jamono ji barke sëñ Tuubaa ba mu dalee entraîné booba combat bi taxawul Modou Lo musul arrêté entraînement chaque jour ma nga géej kon bu ñu ñëwee bay Modou Lo day ànd wala chaque jour day géej yenn mbër yi toog entraîné kay noppali ko se mais moom chaque jour heure boo gis mi ngi entraîné bu newul saal mi ngi géej. combine bi si wax combine. non dëgg la ñoom gars yi xam nga soxor mooy wer noonu ñu soxor bëgg ñëpp bëggoon tëgg Modou mënuñu koo tëgg président jàmbaar ku am yar am teggin xam ni waxam tey bu alxuraan ñu ñëwoon tey layal ko koo koy Mansour Ba ñëpp a ko respecté nawloo ko tey bu demee ba jël combat boobu mbëri jox ko cër mu tëgg combat ba xam ne tey ñëpp a koy no xam ne stade day fees del sponsor yëpp dañuy ñëw ndax xale bu am talent la yaru am teggin doo ko dégg ci lenn lu lëndëm wala dara lu leer rek barke sëñ Tuubaa Mbàkke yàlla na ko yàlla defal jàmm ak suñu papa père ba am mi nga xam moom la ñu tuddee drapeau bi di combat boo xamante ni Parcelles ñëpp a ngi koy wàcc mag ñi sax dañuy dem dañ koo tuddee suñu papa père ba barke alxuraan kër combat boobu barke Rasul lay bu defee 2 jours man lay campé ji stade barke Rasul woo xool mi ngi ndax lu rafet la yàlla na ko yàlla defal jàmm tey ba combat bi taxaw Modou Lo sifflé Abdou sifflé Modou Lo tey daan koy jël bu sedu bu amul werante état physique bi Siteu est-ce que tiitoo si Siteu état physique bi mu indi bi mu ñëwee. non dëgg la mais Modou Siteu bu amul état physique Modou Lo du kontaan am den dafa war a am état physique gis nga ne Ama Baldé amoon état physique ñëw Boy Niang am ko ñëw noonu lañ ko bëggee Siteu am ko ñëw Modou Lo tey nga gis Modou Lo ñëw nga xam ne kan nga xam ne état physique ci Modou Lo la fekk baax ci la yoroo ci la judduwaale combat mënatu koo yéeg pression lamb dépassé na ko daf ko dépassé cerveau calculé tu ko barke sëñ Tuubaa contre Ama Baldé bi ngeen ñëwee da ngeen a tiit non barke non Modou daf ñuy yab gars yi léegi laa kër moom mémoire am dépassé na foofu mais léegi sariya lay indi sa lamb doggoo li ma dama ni mari mémoire am dépassé na foofu Modou Lo seul leader boo xam boo jàppante moom barke sëñ Tuubaa Mbakke mbër yu bëri boo dee xool dañuy mel ni suuf ak ciment nga jaxase moo daa mel saako ciment boo fàtte ci taw ba nawet fekkaat ko fa noor ñëw barke mu wow koŋ barke Rasulullaay non xale buy entraîné la de barke Rasulullaay Modou Lo dinaa la xamal dara ci moom barke Rasulullaay dëgër na am na doole caaxaanewul làmb man maa ko yar Parcelles barke alxuraan ko Siteu lu mu indi tey bu ñëwee fekk fa Modou Lo yor sans taxaw di ko xaar man maa la wax loolu combat bu danger la. avantage su Siteu si làmb. non avantage Siteu mooy ñëw njëggal làmb xam ni góor léegi la lu ko yàlla may mucc loolu mooy avantage bi rek mais Siteu taxaw sax moo dooy def lépp bu ko neexee na taxaw moo dooy def lépp barke sëñ Tuubaa Mbàkke dama ne ku daan ku déggoon ku dama ne moo doon barke Rasul la Siteu moom mbër la te taalibe la mi ngi noonu mais dafa jël combat boo xamante ni Modou Lo dafa bëgg a retraité couronne bi. est-ce que attan ngeen rigueur booy jàmm gën yi. booy jàmm gën yi jóge jàmm gën dar Siteu nan kay yàlla mel bi attan ngeen rigueur. rumeur kon ku attanu rumeur Ama Baldé ak Boy Niang Ama Baldé am na rumeur di waa Pikine barke su waa Pikine la ilaha illallah Boy Niang waa Pikine non bon nañu waxante rek ñaar ñooñu tey nga daal leen rumeur boobu moo ëpp bu jàmm gën bi téeméer junni yoon boo leen boole yalmin yi booy yooyu noonu non yalmin bi dëgg la xam nga parce que ay tacc taccaar yëpp da nga ko ci doon dégg day neex barke sëñ Tuubaa Mbàkke yàlla leen yàlla may jàmm defal leen jàmm daal ba jour ji Modou Lo daan koy jël bu seru ci waa amul benn werante waaw loolu rek la ñuy ñaan ci kàttanu Cheikhul Khadim waaw dañuy jeexalee mbër yi nga xam mooy mbër yu ndaw yi problème yi am en tant que koo xam ne tey yaay seen mag lan ngay conseiller askanu làmb dénk ko askanu làmb surtout yàq-yàq yi am si làmb. waaw dëgg la tey boo dee xool tey mbër yi dégg naa leen ak yenn promoteurs yi wax kii ba ñëw CNG bi yooyu xam nga ni ñu am de après nga dama bëgg kii foofu wax ci président CNG yi dégg ay promoteurs yi ci wax wala yooyu am de yooyu bëgguma ko tey mbër yu ndaw yi li ma leen yeddee nañu am jom am fulla xam ne làmb ëllëg ñii dañuy bàyyi ñoom ñoo fiy des xam ne ñëpp tey làmb tey bu doon léegi lañ mel ni comme nii tey président jàmm di damay nekkaat xale kon damay sori ci làmb am de mais bu njëkk bi balaa ñuy am combat dañuy yeex sëñ Modou ñaa ma tëggal defaat mbëri bëri doo xam dooy da ngay mujj afule quoi barke alxuraan ko di xool nañu xam ne yàlla def na am nañ promoteur yu baax nañu góorgóor respecté entraînement muy seen premier tour am yar bu ñu yeewoo fajar balaa ñuy def dara julli loolu mooy yoon am de mais damay entraîné mbër rek doo julli doo def dara loo wut yàlla du loo ko may julli mooy première bi nga xam ne entraînement la sport mi nga booy yeewoo balaa ngaa wax da sangool ba sol sa jàllaa bi yomb na boo amee 300 sax am jàllaa bi boo amee 250 ci marché bi am jàllaa bi 1000 francs mën nga ci am ñaari jàllaa bi dem marché Colobane booy yeewoo xoppoo ndax sol sa jàllaa bi julli mooy première respecté say waxtu boo ko defee yàlla loo dugg yàlla mën na la ci dimbali waaw ndax julli wàccul kenn
waaw wàccul kenn waaw min xanaa nga dof sa mémoire toxu mais tant que yaa ngi sa mémoire julli wàccu la loolu moo leen tardé ñu bëri ba respecté wu ñu julli mooy lépp dañ ko respecté. mbirum CNG tey bu ñu ñëwee si CNG bu ne dañuy fal CNG dañuy folli ñu fi nekkoon est-ce que CNG defuñu erreur li leen di mbër yi attaqué bari na. waaw dëgg la tey CNG bu ñu koy changé sax du yenn promoteurs yi ñoom ñoo koy wax xam de bu ñu bëggee jël CNG am na ñoo xam promoteurs yoo xamante ni yàlla mën na leen dénk CNG ñi ngi fi xëccoowuñu dara toog nekk promoteur de VIP am comportement am yar fu waxtu jot ñu ngi lal seen sijaadu julli am de ñooñ tey bu ñu bëggoon CNG dañu leen koy jox mais yenn promoteurs yi nga xam ne ñooy topp ci télé bi naan ay am de dama bëgg ñu toog dem jaayi salade wala suppame loolu mooy seen yoon am de promoteurs yi ndaw yi nekk ci làmb ji am de tëgguñu fi dara nawet ba nawet la ñuy tëgg làmb nañu bëgg nañ def très attention te bii ñëw damay lim seen tur bu ma déggati benn promoteur di tax bëgg benn promoteur bu ndaw di waaw bëggatuma promoteur yu ndaw yi nekk ci nit ñi di weñ mel ni yamb bu gis lem dañuy def très attention dama ne promoteur yi nga xam ne ñoo war a jël CNG tey am de tey boo dee xool tey boo leen lim xam nañ ko mbër yu mag yu ko war a jël tey boo dee xool xam nañ ko buñ doon voté kenn du ci werante mais yenn promoteurs yi am de nañu bàyyi seen yooyu ñu nekkee bëggatuma cee dégg promoteur VIP yi tey ku ci soxla tey CNG da nga koy jël am yenn mbër yi nga xam ne ku mel ni Mohamed Ndao Tyson man tey bu ma doon nommé ci mbër yi tey moom laay jël mu nekk président CNG ndax am na yar kàddoom ñëpp dañ koy rafetlu waxam daal lay la comportement mi ngi ci moom am na dignité am na hygiène de vie duggam génnam bëriwul kookoy Mohamed Ndao Tyson kooku tey bu ñu ci waxee mën nañ ko jël roi des arènes dénku ko waaw ndax rafet na am na comportement yooyu te am mi ngi noonu du question wala dara mi ngi noonu àdduna lépp lu ñu moom jox ko jotaayam jox ko lu mu moom loolu mooy yoon mais yenn promoteurs yu ndaw yi mënuma supporter seen mbir sonal nañu nit ñi koo ci wax nga dem marché Gueule Tapée jënd sa benn costume jaar bu marché Colobane laal benn MC bu yàqu du fàtt nit ñi dañ def bëgguma ci dégg benn promoteur yu ndaw yooyu VIP kuñ tey bu Aziz Ndiaye noonu xëccoo tey président CNG da koy am Baye Ndiaye da koy président Mansour Ba mën na koo am mais ñooñu doo dégg ñu xëccoo sax soxla duñu sax wax ci loolu ñoo ñooy promoteurs yu mag yi mais promoteurs yu ndaw yi ne ci lab bi lab mel ni picc bu lab ci ndox di fàtt nit ñi loolu laa bëgg nañ tëj seen làmmañ waaw mi ngi noonu CNG bu ñu leen ko joxoon man ma bàyyi wax ci làmb man ma pare ci ñoom soxlaatuma gis làmb CNG président CNG du noonu waaw du noonu. mais yaa ngi nax nit ñi gis naa la ngay entraîné sa combat fan yi war nañ ko dox de mais digganteeg sa digganteeg Pathé Baldé combat la. dëgg la xam nga ñooñu samay mag la xam nga man bu ma demee ba ne ci diine boo ma xoolee sama nes yëpp tey làmb lépp loo xam ne kii bàyyi samay rakk tey ñu yor làmb ji bëre am pagaay mi ngi noonu mais nag sport dafa baax ndax boo dee sport di entraîné lépp tey combat tey mën na la am de nit mën na la attaqué wala da sa ngay mais doomu aadama da ngay sport boo demee États-Unis pas yi fa ne ay 60 ans 70 ans ñi ngi sport waru wàcc nit waaw nit ki da ngay sport warul wàcc nit loolu mooy yoon ñoo dalay dimbali ci wér dimbali ci lépp looy def daal ndax sport dafa baax loolu rafet la waaw loolu dafa rafet ci dëkk bi. sa combat ak Pathé waxoo si de. non man lamb moom vraiment bu ci bëree rek desee moom barke Rasul laay ma dem jaay ji new wala ngalax wala supp mi ngi noonu bëree moom wax dëgg yàlla bëggatuma sax di balaa may defanteeg yow waaw bëggatuma ngay dangaan ma batike bëri wala bëggatuma am de waaw ku am entraînement rek ngeen ni ko bëree mais comme entraînement du ngeen ko dem demal jaamu yàlla kontaan ci yàlla son noot du neex na ni nga nekkee neex loolu mooy yoon quoi mais mi ngi noonu waaw mi ngi noonu loolu mooy yoon quoi am de mais chaque jour alal waaw sama jàkk koñ mi ngi noonu mais loolu tey dafa rafet àddina tey ñëpp jël la naw la ngay kii xam nga loolu comportement la waaw ñaan tey sama rak yi di continuer bëre loolu dafa rafet tey ku ci mel ni Franc tey combat am ñëpp a ko rafetlu am de di mbër mu am hygiène de vie tey ku mel ni tey pak Talfa moom it mbër mu am hygiène de vie xoolal si Blindé moom tamit mbër mu am hygiène de vie ci wow bu ko yàlla dimbale góorgóor tuuti tey mën na sori ci làmb ñi fi nekk tey ñu bëree bëri ñu ngi ci làmb di bëre bugg boo limee tey ñu da ngay juum quoi barke alxuraan ko Parcelles am na ay naanaan de booy sax dañoo bëri bugguma lim ndax ku lim da ngay juum mais yàlla nañ yàlla may jàmm may ñu fa jàmm ak salaam ba ci kanam nga xam luy loolu. Patrick ni ngay waxee si diine ji sax moo tax ba bëgg la laaj si benn question mooy mbir mi am fan yi si Sénégal Abdou Aziz Dabala ñu rayoon ko si biir appartement am coow li bëri internet bi takkar naa si Sénégal ban jàngat nga si mën a am ak lan nga si mën a dénk nii. waaw dëgg la xam nga tey Sénégal léegi boo dee xool nit ñi tey mbay fa mel ni gëmatuñu yàlla tey doomu aadama tey mais Aziz Dabala lu mu mënta nekk tey rey boobu ñu ko rey dafa ñaaw rey bi ñu ko rey dafa ñaaw loolu tey bu ko yoon bàyyee noonu la te enquête bi leeru ba xam ko keneen mën na ko defaat waaw tey nit bakkan la bu bakkan dem ba pare ñu naan kii dafa am ñaari tur kii ñett soxla laaju ñu leen loolu yëpp
ñaari tur ñetti tur laaju ñu leen si gat ci loolu waaw dafa am ñaari tur ñetti soxluñu lool dañuy loi bi du ñu àtte ñu xool lan moo ko rey ak lu ko rey ak lu ko def noonu ba tey doomu aadama loolu la ñu wax bu fekkoon avant xam nañ ko avant mën nañ ci démissionné ci loolu mais bu mënoo rey nit nga naan ay ñaari tur ñetti tur juróom benn tur juróom ñaari tur soxlawuñu laal loolu yëpp lu ñuy ñaan nit ñi nañ tëj seen làmmañ tëj seen gémmañ xaar loi bi nga xam ne mooy état mu loi xool enquête ba jàppal ko boppam ndax yow doo policier sa papa du policier sa maam du sapeur pompier sa maamaati maam du gémi yow lan mooy si seen ci da nga bàyyi loi lijjanti loolu enquêteurs yi nekk si TikTok am na ay enquêteurs d'institut yooyu amul yow soloo teni boo solee teni du la jàpp bàyyi leen ñi nga xam ne ñoo yor moom réew mi di sol teni mu nekk seen liggéey ñu jàng droit ay 20 ans ay 15 ans jàng droit bàyyi leen ñu eggale loolu mais da nga gis ku sol sa Lego sax wala sa xaftaan bu tekkul dara nga naan nii lañ koy jaar ñëpp fen yi neen xamuñu ci tous enquête bi loi jël na enquête bi nañu déglu loi bu lu mu ci taxaw wax rek ñoo xam ne lii mooy loi mais ku ne indi sa enquête bopp di fen xamuñu ci dara loi dañu yow sa papa déggul solu musul tëni pël bu demee armée tànki day x dañ koy delloo mënul nekk armée kon nañu tëj seen làmmañ ci enquête bi ñu nekk homme de tenue mën nañu lijjanti enquête ba ñu jàpp diw ak diw la mais Sénégal bu ñu reyee nit nga gis ku ne commencé enquête bi lii seen yoon nekkul ci enquête bi mënuñu dem armée neex seen tànk dafa x ku ci tànk x moo dàqa toog teel di wax lu ko neex enquête bi nii Nabou Leye lii Nabou Laye Pathé Demba ko jël dañuy fen xamuñu ci lenn nañu déglu homme de tenue yi ñu yor enquête bi police nu mu tuuti waaye police yi waaw ñu section yi nga xam ñoo yor enquête bi waaw police scientifique ñoo yor enquête bàyyi leen tëj leen seen làmb ñooyu lu ñu wax kenn du ko dindi waaw yàlla na leen yàlla defal enquête bi gën a yomb ci ñoom ñu xool lépp lu ci duggoon lépp ba génn ko ci tawfeexu Seydina Mohamed waaw bu ñu ko defee ñëpp dañ am tawfeex am xam ne Sénégal ñëpp ñi xoolaat nag avantage xool sa koñ ku fay dugg lépp armé wu comme Parcelles nu ñu armé woo ñëpp tey koñ boo dugg ñëpp marqué attaqué boo ko defee ñëpp dañuy am jàmm waaw ni ñu leen def ren leen yàlla na leen yàlla yërëm xare leen àjjana yàlla na ñoo rëcc lu ñu doon di ci kaw suuf képp ku ci bokk yàlla na la yàlla nit bu ñu jàpp la ku ci bokkul yàlla na la yàlla nit ba ñu génn la ci tawfeexu Seydina Mohamed. jërë ngeen jëf mbokki internet yi tey Batika nañ leen indiloon yaakaar naa mu nekk émission boo xam ne waxtaanee nañ si pàcc yu bare waxtaanee nañu làmb waxtaanee actualité làmb waaye waxtaanee tamit li nga xamante ni moom moo xew si réew mi dañu koy jaajëfal bu baax di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak gudd fan di ñaanal coach su Mame Cheikh mi nga xamante ni moom moo ñu yombal liggéeyal bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di la wax ne xanaa yaa ngi préparé gàmm. waaw tey boo dee wax sax tey xam nga lu wala gàmmu tey yonent bi ñëpp di ko def Tiwaawan tey kii suñu yaay mee Dramé di ko def Tiwaawan tey yaayu Mansour Ba ñëpp waaw tey du xam ne loolu rafet la tey ñun ñëpp tey ñu ngi waaj pour dem gàmmu ji foofu daal di woo ñëpp daal yàlla nañ ci yàlla yóbbu ñu fekk ko gàmmu suñu borom nangu ko ci tawfeex Seydina Mohamed doole Alaaji Maalik Si ndax yàlla mën na ko gàmmu ñëpp a ngi koy waaj daal ñun ba ñu jógee Touba lu ñu commencé di waaj gàmmu waaw yàlla nañu ko yàlla yóbbu daal bu ko defee ñëpp am tawfeex daal ndax diina dafa rafet boo ci nekkee am nga lay waaw mi ngi noonu di wax na jeunesse su Sénégal yi di wax jeunesse su Sénégal ñoom ñëpp nañ leen ñaan nañuy julli ci jàkka yi dañuy yeew dem di julli ci jàkka yi waxuma julli sa kër yonent bi dafa góor yàlla julli ci jàkk fexe imam bi xam la ndax boo dee sa mbir neex a lay am de mais koo xam bu jugee jàkk am na 20 ans dugg jàkka yi dafa la juddoo ci koñ bi loolu dafa ñaaw xale yi dañuy dem population di julli ci jàkka yi moo tax ñu tabax fa jàkka yi am de moo tax bu doon loolu ku ne mën nga toog sa biir kër bu jàkk yooyu terrain yi ñu jaay ko def ko ay kër mais suñu demee ba dagg ko dañ ciy dem di jullee ci jàkk dafa baax yonent yi bëgg na ko diine bëgg na ko daal buñ ko defee ñëpp dañu am tawfeexu daal am siraatal mustaqim am yàlla daal di retrouver ci borom saal bi muy Badara nit ku baax ba may ànd ak moom presque ëpp na booba presque ay xale la ñu woon waaw ëpp na presque ay 25 ans ñaari kër a dox sama diggante ak ñoom am de mi ngi noonu di ko nit ku baax di 3 top B sport saal bu am comportement daal boo ci nekkee 3 jours daal loo bëgg di nga ko ci am daal di ko ñaanal ak ñi fi nekk ñi staff bi yàlla na yàlla may jàmm may leen salaam ak coach Ablaye Tine ñoom nit ku baax la ñu daal ku am comportement seen nekkin ñëpp a ko rafetlu ci àddina daal yàlla na yàlla téye boppam ci tawfeexu Seydina Mohamed